mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel. Parce que administrateur du FONGIP dinañu baal parce que dafa am programme bu mu war a defi Dakar mais ñetti kàddu yi may wax ci olof rek kàddu ngërëm jigéenu commune Morolan yépp ndax dajaloo bu riche bi ñu dajaloo ak taar bu ñu wone mooy fonk seen bopp bi tax ñoom ñu jàppale bu ñu leen jàppalee dinañu réussir nii ni ñu mel nii ak ni ñu fonkee seen bopp xam nañu luy njëriñu alal moo tax jàpp naa ni buñ leen joxee ndimbal dinañu liggéey ba multiplier ko par 1000 kon boobu jigéen yi maa ngi leen di gërëm di leen sant newoon naa leen tamit yéen laa def xarit parce que dem leen wóolu parce que la ma xam ci yéen moo nekk ci sama soxna ndax la ma ko jox bu dee benn mu def ko ñaar ba ñett kon looloo taxoon ma jàpp ni il faut que ñu jàppale leen ndax kër yi bu taxawee yéen a leen taxaw kër yi bu doxee yéen a leen doxal ma newoon leen ni mënu ko maa jot ci gafa nguur gi waaye comme ñu ngi ànd as tuut bi ma yor suma poche nañ ko teg ci table bi ngeen commencé di bi daaxa xaw ma nuñ koy waxee ça fait luñ ci am rek mu dem ci kër gi te awma lu ma ci rus ndax bañ leen joxee as tuut googu liggéey ngeen ci loo xamante ni njortuma ko woon kon boog bu ma ñëwaatee tey indi sa financement nga xamante ne ligne de crédit wu 100 millions la mais 50 millions yi la ñu tàmbale kon boog yaakaar naa ni doo leen ma rusloo di ngeen fexe liggéey ba yeneen 50 millions yi xaar bu may waxtaanaat ak soxna si ne Fatuma mu ni ma 50 a desoon waaye dolliwaat nañ ci yeneen 150 mu doon 200 millions lu mën a nekk ndax seen liggéey rek a koy tax kon boog li ma leen di woo di leen ci ñaax mooy ni tund wi ay doomam lañu te luy suñu ndam mooy tund bi di développé wu di dem nee nañu leen amuñu xaj ak seen ndax luñ fiy indi képp kuy doomu tund bi am na ci sañ-sañ parce que man jàpp ma ni mën naa wax avec exactitude que ñëpp ñi toog ci bâche bi man la ñuy woteel wala man la ñuy topp mais doomu tund gi lañu kon lu ñu indi ci tund bi mu juriñ leen suñu ndam la ñu ànd ak man ak ñu bañ a ànd ak man moo tax li may woote rek mooy nañu xool liy defar tund bi tamit buñ ko bëggee am bu ñu xoolee dëkk bi ni mu mel ci jamono yi ak coow yu bëri yi ak violence bi ci nekk man yaakaar naa ni ñi ma gis ni ak ni ñu taaroo ak ni ñu jekkee toogaay war ñoo bokk ci wooteewu toj yàq ak luy indi jafe-jafe ci réew mi lu ci mën a nekk alla kulli al dinañ yegg fu ñuy demee élection sénégalais ñooy falal seen bopp kii lee nar a toogal ci bopp réew mi utu fi président Macky Sall ndax woote na ni demul élection waaye bëgg téye réew mi ci dal ñu am jàmm doxee jàmm dem élection ci jàmm ki yàlla falu looloo tax muy def li muy def waaye nit yaa ngi ak seeni pexe ñu bëgg a yàq ak seen pexe lu mu def tey ñu ñaawal ko suba ci ko utul nguur ngeen jox ko nguur ba mu doyal mais bëgg rek ki koy donn mën koo donnee ci jàmm loolu mooy taxawaayam kon jàpp naa ni Morolan dina taxaw ci taxawaayu jàmm waaye également dina xool ci tànneef bu wàll bi jotee waxtu bi jotee xam ni dañoo war a tànn président de la république waaye nañu fexe ba tànn koo xamante ni mooy gën ci réew mi tabax ci jàmm fexe ba am ak mën-mën yokkeeku waaye bu ñuy topp ma riirandoo rek bañ a xalaat nañu xalaat ku ne nag moo xam bu xalaatee ba pare kañ lay jàppale mën naa ne jàppale leen Macky Sall à travers son candidat Amadou Ba waaye wax ko doyul il faut que ñu won leen li tax ngeen war ko jàppale te defe naa taxawaayu tey pour won leen njëriñ li ñu ma am ci réew mi njëriñ bu ñuy yokk di amaat ci réew mi kon boog par des exemples tey dañu waroon voter le 25 février mais j'ai choisi de vous montrer l'utilité d'un gouvernement responsable c'est-à-dire nguur bu am njëriñ
nguur gu am njëriñ day indi am koom-koom ci réewam tey dama décidé indi leen koom-koom pour ngeen xam ni bu ñu war a tànn ëllëg ku leen di jëriñ la war a doon waaye du koy taal ak di toj loolu buñ ko waxee ba pare wax leen ni ci xëyu ndaw yi pour jàppale ndaw yi également am na jéego yu ñu ci def am na ay doomu tund bi yoo xamante ne dem nañu caawul keroog ñu jox leen seen contrat pour ñu mën a liggéey ndax état loolu la bëgg ci ay ndawam kon boog état bu yutal ndaw liggéey xaarul ci ñoom ñuy toj wala ñuy yàq wala ñuy xeex waxtaan moo mën a développer Sénégal te président woote na waxtaan nañ ko ñaanal waxtaan boobu mu woote ñu dem ci ak jàmm te la tey génn muy doon luy jur jàmm te njëriñalu suñu réew. agriculteurs yi baykat yi am na lu ñu leen utal déposé nañu ubbi nañu compte PAMECAS donc je lance un appel aux responsables de PAMECAS pour ñu jàppale leen accélérer les montants à couvrir pour ñu livrer tracteur bi dans les meilleurs délais et je suis convaincu que vous le ferez donc dañu bëgg également ñiy liggéey ci tool yi mu mën a yomb ci ñoom parce que suñu taxawaay yëpp luy njëriñ tund bi rek la ñuy ut kon boog comme naaj bi tàngoon na te dékku ngeen ko chèque bi jox nañ ko maam à partir de la semaine prochaine compte yi ñuy ubbi dinañ leen positionner ñu war a liggéey commencer seen liggéey ñeneen ña ca des nañu xaar xam ni ñu ngi ci ñoom beneen étape bi ci ñoom la ñuy jublu nañu ànd donc gërëm yàlla ci ndaje gi ñu may li naaj bi tàng-tàng yëpp def nañ ko ak dal te ñu ngi ci ñeexataan bi donc ñu sant yàlla ci li mu ñu defal. mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.